maam panel bii di ëttu suñu maam taxawal benn programme bu bees bu ñuy wax xalxa 15 ñu taxawal ka ngir bépp laaj bu jëm ci wàllu diine sëy wala sax dëkkandoo te it laaj bu ne dina jot tontoom ak ki nga xamante ni moo di imaam Ibrahima Mbaye kon képp ku am laaj wala sax leerlu ci wàllu diine wooteel wala yónnee WhatsApp ci numéro yi panel bi di taxawal programme bi chaque fukki fan ak juróom ci weer wi di leen xaar ci laaj yi kon xam sa diine dëgg la wante yokku ko lu war la. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokku ëtt bi di ëttu maam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen ndokkeel ci àjjuma ji di ñaan yàlla mu nangu jaamu yàlla yi ak ñaan yàlla yi bi jaay seedi wujud di ñëwaat ci beneen xalqa ak beneen thème muy feet yi nga xamee ne du feetu lislaam wala bokk ndax jullit war naa màggal feetu juddug Isa alayhi salaatu wassalaam loolu moo nekk thème bi maanaam thème bi question la ndax jullit dina feetu ci feet yi nga xamee ne mooy juddug Isa ak yu ni mel pour commencer Isa alayhi salaam yonent la bu bokk ci yonent yu mag yi yonent yi gën a mag ci la yonent yàlla Isa alayhi salaam bokk juróomi yonent yi gën a màgg Isa ci la bokk maanaam bu ñu mënoon wax ne top 5 yonent yi yonent yàlla Isa mu ngi ci biir lan mooy màggal parce que il faut ñu ràññatle màggalub yonent bisub juddoom il faut ñu ràññatle ko ndax bu dee màggal rek la gisuma koo xamante ne bii gën na màggal Isa wala mu gën koo jox gëdd barabub jullit kër jullit yépp boo fa demee da ngay fekk fa Isa fekk fa Mariama fekk fa Yaxya fekk fa Zakariya fekk fa yooyu yonent yëpp ay yonentu banu Israila lañu alxuraan di ñu ko jàngaloo toujours est-ce que màggal mën na weesu loolu ki nga xamee ne yow yaa ngi koy tuddee sa doom di ko tuddee sa njaboot di ko tuddee lépp loolu màggal la xeetu màggal la te alxuraan bi ngay jàng mënuloo koo jàng mukk te tudduloo yonent Yàlla Isa loolu tamit xeetu màggal la te juddu Isa ci boppam juddu gi alxuraan tudd na ko am na ñaari yonent yoo xam ne yàlla dafa tudd seen juddu ci alxuraan yonent Yàlla Muhammad moom yàlla tuddul juddoom ci alxuraan mais moom moo wax juddoom ak ni mu ko waxee waaye fii moom yàlla dafa wax ñaari yonent mu yonent Yàlla Isa mi ak yonent Yàlla Yaxya di tudd seen bis bi ñu juddu salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan beneen bi mu ne ko assalaamu alayka yawma wulidta wa yawma tamutu aw wa yawma tub'asu hayyan bu ma juumul ci aay bi géy noonu la tëddee aay bi ñaari aay yooyu kenn benn bi ci Isa la jëm benn bi jëm ci yonent Yàlla Yaxya yàlla tudd seen bisub juddu ndax juddu ga nag dafa am solo am lu ci nekk boo ko di ko fàttali ko dara newu ci jullit te Isa yàlla tudd na ko ñaar fukki yoon ak juróom ci alxuraan moom rek turam kese Isa mais bu ko dàkkantelee Masiix moom tudd na ko 11 fois
kon tur yi nga xamee ne yàlla tudd na ko ci alxuraan mu jëm ci Isa mu ko ci turam dëgg ak dàkkantalam ak fi mu ko boolee ak yaayam ay yoon yu bari la 78 fois boo ko xoolee yàlla tudd na leen moog yaayam kon loolu est-ce que du màggal waaw bu fekkee ne loolu mooy màggalub yonent ak màggal juddoom moom alxuraan jullit moo ci jiitu ñëpp waaw ndax toujours ñu ngi màggal Isa ñu ngi koy tuddee ñoo ci jiitu yëpp waaye bu fekkee ne nag ni ñu jàpp ne ñoom noonu la ñu gëmee Isa noonu la bu fekkee ñoom nu ñu ko jàppee yow jullit boobu dafa araam ci yow gëmuloo boobu gëmuloo ne Isa yow doomu yàlla la waaw da nga gëm ne yonent yàlla la ci yonent yu mag yi la bokk bu fekkee ne nag dimension boobu la ci côté jaamu yàlla moom dafay araam nga toppandoo leen wala nga roy leen ci façon boobule te lu gën a bëri ñaar yii boo leen ci royee mooy caaxaan ci nga nekk booy màggale Isa ngir seen pas-pas yaa ngi bokkaale mais tamit niñ koy màggale nii nga xam ne yëfu caaxaan kese la yëfu fo kese la diine diglewu ko tamit ñaar yi benn bi mën nañ koo nangu mooy dañuy màggale Isa parce que yonent yàlla la waaw te yàlla tudd nañu ak juddoom kooku moom boobu buñ ca yemee rek baax na yeneen yonent yëpp buñ xamoon seen judd ñu màggal leen yonent yàlla Muusa buñ xamoon juddoom màggal ko xamuñu ko yeneen yonent yëpp dañ leen war a màggal te ñu ngi leen di màggal sax waaye nag bu fekkee ne màggal gi mooy benn ci ñaar yile parce que dañu li ñu nekk ngay dëggal seen bokkale gi ngay dëggal li ñuy def te daganal ko yow yàlla sa diine aramal la ko bu fekkee ci loolu nga ne bu boobaa yaa ngi def njuumte bu mag a mag beneen bii tamit yaa ngi def beneen bii nag mooy caaxaan yi bu fekkee ne màggal Isa mooy caaxaan mooy baal mooy fecc mooy def ay yu kenn xamut bu boobaa yow julli en même temps boobu tam dafa araam kon benn bi moom mën nañ ko nangu waaye ñaari façon yi kenn mënu ko nangu waaw ñaari façon yi jullit waru koo def yonent bi nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum yonent bi nee na képp koo xam ne yaa ngi nirulu aw nit yow ci ñoom nga bokk waaw ci doon yàlla def ni wali najru wa rahmatan waaw loolu tax yàlla sàkk moom Isa ibn Maryam voilà nee na juddoom wali najalu ayatin linnaasi wa rahmatan wa kaana amran maqdiya waaw nee na daf ko def ngir mu nekk yërmande ngir doomu aadama yi looloo tax juddoom am moo tax mu ni wa salaamun alayhi yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubaasu hayya waaw lépp jàmm la juddoom bi mu juddoo ak bin koy yónni ak bu ëllëgee buy dekk itam yépp jàmm lay doon waaye nag comme li nga wax imaam faxtalafa al-ahzaabu min baynihim waaw ni maa kaana lillaahi an yattaxiza min walad yàlla naka lay amee doom ndaxte subhaanahu moom yàlla iza qada amran bu bëggee dogal mbir fa innama yaqulu lahu kun fa yakun danaan nekkal rek mu nekk waaw te Isaa wax nag wa anna allaaha rabbi wa rabbukum yàlla mooy sama borom te mooy seen borom fa'buduhu ngeen jaamu ko haza siraatu mustaqim loolu mooy yoonu bu jub bi waaye nag faxtalafa al-ahzaab min baynihim seeni couleur yi seen biir wute nañu si loolu waaye Isaa moom bu ne doomu yàlla la ak li si am yëpp as-samaaw yatafattarna wa tanshiqu al-arda wa taxiru al-jibaala tuula an da'aw li rahmaani walada an da'aw li rahmaani walada yàlla nee na suuf si dafay xotteeku asamaan si itam di yëngatu ngir li ñu wax ne Isa doomu yàlla la comme ni ko imaam waxee rek kon bis bi bu fekkoon màggal bi ibaadaat lay doon waaye màggalub caaxaan te Isa wax dëgg yàlla nit ku sell la waaw Maodo wax na si biir xilaasu zahab mu ni yabbun li aadama nuunun summa taafa li nuuxin zumma muusa li Isa addu bammi daalun li idrisa Isa xaaza yaa adada walil xabibi kaddu alfan fala tahimmi nee na buñ la laajee Jibril alayhi salaam ñi mu ñëwal Isa bokk na si ñaata yoon waaw yebbun li aadamu yaa boo ko calculé 2 la kii kon 10 la ba 2 muy 12 yeneen yàlla aadama Jibril ñëwal na ko 12 fois nuunun mooy 50 su mat taa mooy 400 yeneen yàlla Nuux moom ñëwal na ko 50 fois moom Jibril alayhi salaam waaye Ibrahima 42 fois la ko ñëwal
waaye bu dee Moussa ñëwal na ko 400 fois waaye daalun li Idrissa yenent yàlla Idrissa mi ngi ko ñëwal 4 fois waaye nag Isa yaa adada mu ni bu fekkee yenent yàlla Isa la muy Jésus ne ne buñ la waxee ñaata yoon la ko Jibril ñëwal yaa ñëwal na ko fukki yoon waaw moom Jibril ñëwal na Isa ibnu Maryam fukki yoon si àdduna waaw kon kooku yenent la bi nga xam ni suñu yenent la waaw yenent ñëpp la macha allah jërëjëf imam waa macha allah bu ngi noonu kon loolu la màggal gi ci ñetti côté yooyu rek la mën a am comme ni ma la ko tojalee noonu le benn bi daf ñu war sax far yàlla dafa wax ne aminu billahi wa rusulihi waxul wa rasulihi gëm leen yàlla ak yonentam yi waxul ak yonentam bi kon nag Isa sunu yonent la buñ ko weddi woon tey dootuñ nekk ay jullit kon màggal gi bu nekkee màggal ko ngir màggalub yonent yàlla bu baax bu kawe kooku ñun sax ñu ngi ci lañ nekk naka jekk toujours moo wax la ko ki nga xam ne mënoo jàng alxuraan te tuddoo ko nangami yoon ak yaayam loolu kay mooy màggal loolu mooy feetu loolu mooy dëgg-dëggu màggal waaye bu dee lislaam moom lépp loo xam ne lu ñuy feetu la buy dellu si feet buy dellu si ñu koy tuddee iid nga xam ne lii bu ñëwee bu waxtu wa ñëwee rek ngeen defaat boobu moom lislaam amu ci lu dul ka ñaar wala boog ñett muy tabaski ak korite ak bi ñu am ci semaine bi ni ki ajjuma comme nii waaw lii mooy feetu lislaam leneen loo dugal feet tuddee ko feet maanaam loo xam da ngay xaar mu ñëw nga jàpp ko bis muy ñëw di ñëw loolu moom lislaam amul ko lu dul ko ñett yooyu ma la wax rek la ci am waaw leneen yëpp ay caaxaan la te jullit du caaxaan yéen yëpp ay fola waaw niñ ko jàppee ci loolu du feetu lislaam waaw jullit du ko feetu waaw comme ni nga xam ne moom la ñu xamee feet ñun. mais 24 décembre bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy feete 24 décembre ak 31 bi. nga xam ne ku jóg rek ne 24 décembre. lan la tombé loon ci ba tax ñu koy feete. déet 24 décembre moom dañu ne juddug Isa la. moom la ñuy dàkk. moom la ñuy dàkk mais am nañ ci wuute sax ñoom ndax ci 24 bi la judd wala kooku am nañ ci wuute ñoom. mais li ñuy dàkk ci 24 bi mooy juddug Isa ñoom ci la ñuy dàkk noonu. su ko defee nga gis ne ñi nga xam ne nag ñoo la naan déet bu leen màggal Isa ñooñu tamit ñoo la naan déet bul màggal yonent Yàlla Muhammad. attention mooy gàmmu daal ci Isa. mooy juddu Isa gàmmu ñun. mooy mawlid daal ci ñoom mooy mawlid ci ñoom. ok waaw mais nag am na wuute ci ñoom. ndax 24 bi la wala déet. moo tax ñu bu war a def attention bu baax a baax ci ñi nga xam dañuy tëb rek ne leen kenn du màggal 24 décembre kenn du màggal bu fekkee dañu bëgg a wax ne kenn du màggal Isa c'est dangereux parce que ñi lay wax ne buñ màggal Isa bu ëllëgee ñoo la naan bul màggal Muhammad tamit même cadre la kii la naan tey yonent Yàlla Isa màggalum juddoom dafa araam moom même nit ki même groupe bi moo la naan màggal yonent Yàlla Muhammad tam dafa araam mënuloo nangu ne Muhammad dañ ko war a màggal ngir juddoom ngay weddi ne Isa dañ ko war a màggal ngir juddoom ku la tere bële rek mos na laa tere bi wala mu ngi lay waaj a tere bii nii loolu tamit ab sew-sew la moo tax ma indee ko ci ñett yooyu Isa mi war a màggal ñun ak bi ñu war a gëm ak te boobu ñu ngi ci ak ñaari façon yi nga xam ne ñun suñu yoon newu ci sa yoon newul nga dem ca église ba sa yoon newul nga jël croix bi kon loolu amul benn façon màggal boo xam ne jullit mun na ko caa def moom waaw buñ ko doon màggal ngir jaamu yàlla ngir nangam nag moom lislaam terewu ko waaye nag attas bu dee ne yi tamit jullit maanaam am na nag lu ñuy wax dëkkandoo nag mbokk dëkkandoo chrétien bi nga bokkal am na ñu bëri ci ñun am nañ mbokk ay chrétien même famille boo dem fii tey di nga fa fekk jullit fekk fa naka noonu teraanga dëkkandoo ak béglante dëkkandoo tekkiwul ne waaw tekkiwul ne da nga leen ba kii da ngaa gëm li ñu gëm ki nga dëkkal mu am feetam nga xëy ndokkeel ko loolu dara dafa jaadu sax mais nag yow seen yëf yi ñuy def nga xam ne ñoom dañ ko considérer comme jaamu yàlla kooku moom sa yoon newu ci moom ñoom seen jaamu yàlla bokkul sa jaamu yàlla waaye bokk mi nga dëkkal nga xëy ne ko tey la seen feet nangam dal di koy ndokkeel loolu dara newu ci ndax doomu aadama bu ne il faut nga am ak àq ki nga dëkkal benn muy ñetti àq
wala muy ñaari àq wala muy benn àq ki nga xamante ne bii da nga am ak moom ñetti àq mooy ki nga xam da ngeen mbokk askan sa mbokk la après ngeen bokk dëkk nii ba pare bokk nekk ay jullit kii mooy bi ci gën a diis ndax amel nga ko ñetti àq mbokk gi àq la mbokkum dëkkandoo gi àq la mbokkum diine gi àq la waaw am koo xam ne nag ñaari àq nga ko amal bokk leen askan mais yéen a bokk dëkk bi yéen a bokk quartier mais en même temps yéen a bokk diine kooku tam war nga dawal sa diggante moom ñaari àq yooyu la ki ci gën a woyof nag mooy ki nga xam ne bokk leen diine bokk leen askan mais yéen a bokk dëkk kooku tam benn àq war nga koo doxalal kon bu ñu diisal mbir yi ba muy indi ñagas-ñagas ci diggante yi waaw jullit ñi ñoo dëkk ak yéefar yi te sax yonent bi dëkkoon na ci Medina ak yahuud yi dëkk ba di rafet lool sax ñuy jëflante ci lu bare kon dañu teqale ñaar yooyu le loolu daal defe naa ne mooy li nga xamee ne mënoon nañ ko ci sànni ci premier temps waaw bisimilah balaa kii dugal waaw. xam nga boo gisee sax Isa ba mu juddoo lañ ko ba ñi di ci weerante. xam nga dañ ci doon weerante. ñu ne laaj leen ko moom ci boppam mu wax. lan la wax qaala inni abdullahi. waaw loolu njëkk a wax ataaniyal kitaab. firi ko wa jaxalani nabiyan. wa jaxalani mubarakan. aynama kuntu. wa awzaani bi salaati wa zakkaati. maa dumtu xayya. wa baran bi walidati. wala may ñu xam ni jabbaaran saqiya. waaye nag mu teg ca itamit wa salaamu alayya. yow ma wulittu wa yow ma amutu wa yow ma ubxasu xayya. waaw saalika Isa ibnu Maryam qawlul xaqi la si fiihi yamtaruuna. waaw loolu imaam xam nga loolu ko boo ko dégg leeral na moom mbiri boppam. kon dafay mel ni sax ñun ñoo ko war a gën a mën a feetu sax waaye ñoom seen pas-pas yi moo baaxul niñ koy feetoo moo baaxul. ñu koy feetoo moo baaxul te itamit kenn waru leen ci ndokkale parce que boo leen ci ndokkale ci niñ koy defee nii dafa mel ni yow da nga leen wax ne aw góor waay. di ngay def baax na aw góor di leen ci ndokkale. moo tax benn julit yaakaar naa waru leen ci ndokkale. ci seen feet bii pas-pas bi yaa baaxul. daanaka comme li imaam di faral di wax rek bokkaale bu ndaw. bokkaale bu ndaw la parce que dañuy wax ne Isa doomu yàlla la wala. yàlla bokkaale bu mag la sax kooku bokkaale bu mag la sax. waaw kon daal loolu xam naa li ci imaam wax ak kii Guèye daanaka mat na. loolu rek la waaw judd bi la. ndaxte judd bi. surtout Mariam daf nu ko nettali comme ni ko oustaz mi waxee léegi. keroog Jibril alayhi salaam. li alquran di wax si surtout Mariam mu ni waskur fil kitaabi Mariam. is intabazat min ahliha makanan sharqiyan. Mariam dafa xëy daa dee jëm. jox ko téléphone si kanam. bi muy dox di dem. fattaxazat min dunihim xijaab. après si la Jibril alayhi salaatu wasalaam muy juddoon ñu alquran ni nañu ko nettalee si surtout Mariam. mu ni fattaxazat min dunihim xijaab. Jibril alayhi salaatu wasalaam moom moo ñëw wàcc si kanamam. fa arsalna xijaab benn kiiraay ñëw daal taxaw si kanamam. fa arsalna ilayha ruuxana ndekete boobu yàlla moom mooy yónni Jibril. fa tamassala laha basaran sawiyan. bi Jibril di ñëw fekk Mariama noonu mi ngi dox mu ñëw indi ndeysaan jëmmu doomu aadama bu taaru daal. xaalat inni a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiyan si la Mariam ni man de maa ngi muslu si sama boroom su fekkee nekk nga yow ko ragal. xaala Jibril ni ka innama ana rasulu rabbiki li yahaba laki gulaaman zakiyan. am na téere yu wax li ahaba laki comme xafs mais wars itam li yahaba laki dana ko wax. mu ni xaala mu ni innama ana rasulu rabbiki man sa yonent yàlla la li yahaba laki gulaaman zakiyan ngir ma may la doom bu nekk nit ku sell. xaalat annaa yakuni li gulaamun walam yamsasni basarun wala maku bagiyan. mu ni ko man naka laay amee doom te musuma jël sama loxo laal ku góor te itam musuma nekk jigéen bi nga xam ni dafa moom boppam daal. xaala mu ni ko kazalika xaala rabbuka mu ni ko loolu daal la sa borom wax ndaxte huwa moom alayya hayyinun lu yomb la si moom te wali najalu ayatan linnaasi daf koy def ngir mu nekk kéemtaan ëllëg miracle wa rahmatan nekk itam yërmande
kon loolu waral juddam wa kazalika amran maqdiyan wa kaana amran maqdiyan mu nekk mbir mi nga xam ni mbir bu yéeme la daal fa xamalatu bi ko Jibril waxee loolu rek daa dee dem moom tam Mariam mu continuer di dem bi muy dem fa xamalatu fantabazat biha makaanan qasiyan mu continuer di dem beneen côté bi noonu bi mu continuer fa ajaal maxaat li ñuy wax matu daa dee ko dikkal ilaa gis i naxlatin fekk mi ngi woon si benn ëkku tàndarma mu daa dee wéeru si ëkk tàndarma bi xaalat mu ni yaa layte nii ey yow sama borom mittu qabla haza te ngaa def ma dee léegi bu ko defee wa kuntu nisyan mansiyan ma doon jigéen bi nga xam ni dañ may fàtte fa naadaaha min tahtiha bi mu waxee loolu rek am luy wax si wetam mu daa dee tourné xool lan la ko doon wax mu ne allah tahzani bul jàq xad jaala rabbuki taxtaki sariyan yàlla def ne sa wet ab déeg mu tourné rek gis ndox mi di génn mu ni wa huzi ilayka bi jizi naxla nga yëngal ëkku tàndarma bi nekk sa wet bu ko defee tu shaqit alayki rutaban janiyan dana waddal ay tàndarma yu nooy ndaxte ku am doom daa nga xiif bu ko defee fakuli nga lekk si tàndarma bi washra bi nga naan si ndox mi waaye waqarri aynan te nga fomp say rangooñ mu ni ko fa imma tarayinna min al basari ahadan soo delloo nag ba si say mbokk indil naa la lay buñ la laajee rek fa xuuli nga wax leen inni nazartu li rahmaani sawman nga leen tey da nga nizaral sa borom bokk na si nizar nga xëy daanaka doo di wax wala nga xëy yooyu yëpp bokkoon na si nizar comme di woor daal bu ko def bi mu defee noonu nag falan ukallimal yawma insiyan mu ni tey daal duma wax ak kenn lay boobu nag yàlla moo ko layal pour Isa leeral ni moom judd bi mu judd du question moom mooy doomu yàlla waaye yàlla moo dogal doom ji juddee noonu fa atat biha qawmaha mu daa dee dikk ñëw si ay nitam moom Mariam daa dee taxmiluhu mi ngi yore Isa ñu ni ko xaalu ñu ni ko yaa Mariam yow Mariam laqad jiiti say an fariyan yow day dikkee nga mbir bu yéeme maa kaana abuki yaa uxta Haaruna mu ni ko yow mi nga xam ni da nga baax ban la doon wooye rakku Haaruna si mbaax maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaana ummuki bagiyan du sa yaay nekk jigéen bu doy waar bu doon def lu ñaaw te itam sa papa itam melul woon noonu mu daa dee teg Isa muy Jésus fa asaaratilay mu daa dee leen junj Isa xaalu ñu ni ko kayfa nukallima man kaana fil mahdi sabiyan nanu naka ñuy waxee si xale bi nga xam ni mi ngi doog a juddu léegi nekk xale ñu ngemb ko daal rek Isa si la commencé wax li mu doon wax nag mooy li oustaz waxoon léegi mu ni inni abdullah man jaamu yàlla la ateniyal kitaab yàlla moo ma jox téere bi di bible wa jaalani nabiyan mu def ma nekk prophète wa jaalani mubarakan aynama kunt mu def ma nekk ku barkeel fu ma mënti nekk waaye wa awsaani mu dénk ma bi salaati si julli wa zakati ak asaka maa dumtu xayyan fii ak maa ngi sax di dund mu ni wa barran mu dénk ma bi walidati fee Yaxya lan la waxoon bi walidayhi waaw yàlla ma dénk sama ñaari waajur waaye fii alquran layal na ko leer na yàlla ma dénk sama waajur bu jigéen bii walam yajal ni jabbaaran saqiyan te li muy def nag def ko pour di rëy rëylu mu ni wasalaamun jàmm alayya nekk na si yow ma wulitu bis bi mu judd moom Isa wa yow ma amutu mu ni bis bi may dee itam bisu jàmm la wa yow ma ubaasu xayyan bis bi may dekk itam bisu jàmm la alquran nag leeral ñu ni zalika lii daal Isa ibnu Maryam lii mooy juddoom kookoy Isa waaw kookoy Isa mu ni qawlal xaqi lazi fihi yamtarun lii mooy wax bu dëgg bi nga xam ni ci la ñuy werante ñoom si ni ñuy werante ñoom ak di ci déng déng te di si déng déng mu ni maa kaana lillahi an yattaxis min walad yàlla naka lay amee doom moom subhaanahu moom bur yàlla iza qada amran buy dogal mbir fa innama yaqulu dafay wax rek kun fa yakun mbir moomu lekk mu ni wa anna allaha yàlla rabbi mooy sama borom wa rabbukum te mooy seen borom faabuduuhu ngeen jaamu ko haza li siraatun mustaqim mooy yoon bu jub kon mu ngi noonu kon loolu rek la kon résumé nañu Isa moo tax am na sax mujj jamono Isa dina ñëw fii voilà mu ngoog waaw dina ñëwaat leer na waaye ci ñi la leer waaw dëgg la moo tax dafay war a ñëwaat mujj jamono parce que tuuma gi dafa rëy ne yow doomu yàlla nga loolu il faut ñu régler ko waaw te yow mal xiyaame tamit boo gisee Isa moom la ñuy njëkk a woo ci tribunalu yàlla bi
ah pour bu loolu leer waaw ndax ñii ñaa leen ne woon ñu jaamu la ak sa yaay ah yàlla mu dégage sa responsabilité ne man newuma fa woon de ba ma fa newee maa nga fa woon mais ba mu fa jógee nekkatuma fa yow yaa fa ne woon yow yàlla mais nag bu fekkee da nga leen di bugg a mbugal sañ nga ko say jaam lañu waaw waaye nag yow tamit ku bëri yërmaane nga waaw dina delloo si dina régler problème bi waaye loolu moom jullit bokk ci jullit bokkul ci màggal lépp loo xam ne yàlla daf ñu ko tere ni ñu yàlla jàngalee Eesa noonu lañ ko war a toppee waaw noonu lañ ko war a màggale tamit voilà te moom guddul fan. kon 24 comme ni nga ko waxee mooy bésu juddoom. waaw mais bésu 31 mooy. 30 boo ko doon méngale ak feetu ji. 31 moom mooy tomboog rek gis nga yi ñuy def ci 31 di rafetal mbedd yi. taar pétard yeeg yooyu. am ñoo xam ne sax ci 31 la ñuy pentiraat seen kër yi defaraat meuble yi loolu ñun sunu at moom tam xarit la doore. waaw ñun gàddaay gi la ñu nattoo en tant que jullit waaw ñun bii bu tubaab bi nag ci la ñëpp di sukkandiku léegi ci ngay fayeeku weer ci ngay joxe ay rendez-vous la nangam mais bii moom bu l'islam bi moom muharram lay commencé fin d'année wu musulman yi mu ngi commencé premier jour musulman yi ci année bi mooy bis bi njëkk ci weeru tam xarit waaw muharram mos nañ ci waxtaan fii ci jumaa bi ay yoon ñaari dat yi voilà mu ngoog waaw loolu la waaw su ko defee kon loolu rek moo ci ne waaw ku nekk nag yow xam nga li nga ne nekk rek. waaw asalaamaaleykum mu mel ni dafa am benn auditeur bu nekk ci ligne bi. Abdou Karim Gueye la. waa Amine TV xam nañ ko miin ci chaîne bi. écrivain la. dafa amoon question wala relance bu mu bëggoon def. yow bu mu bëggoon jox imam. kon ma bàyyi la Abdou Karim ak imam. mu ngi lay dégg. waaw. asalaamaaleykum yaa imam. waaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi delloo nuyoo ak ziar. di rafetlu émission bi. bëggoon rek am benn laaj bu ndaw buñ ci laaj. laaj boo xam ne dafa xaw a méngoo jamono. ndax dañu gis ni jamono yii ñu nekk. am na fête yu am ci réew mi. lu ci mel ni Noël ak 31 décembre. fête yooyu nag bu jotee dañuy gis ay jullit ni ñun. mel ni lu ciy xaabaabal jël xaalis bu bëri daal di ko dépensé lu mel ni ay pétard ak yooyu. waaw te réew mi fu mu toll ci ay jafe-jafe yaakaar naa jël lu mel ni 50,000 jëndee ko ay pétard taal ko. da nga mënoon dimbali ci ay jaamu yàlla yoo xam ne ñi ngi nekk ci diggante. ma doon laaj est-ce que loolu ak li lislaam wax ni yàqkat yi ci xeetu seytaane la ñu bokk. loolu ban ko jëlee di lislaam xoolee ci réew moo xam ni dafa ndóol. kilifa pour dëggal ay doomam rek dem jënd valeur 50,000 francs pétard di ko daal ci 31 décembre loolu lan la ci diine wax. ah macha allah déglu nañu ok jërëjëf Guèye déglu nañu question bi dafa mel ni kii waxtaan bi dafa jiitu question bi te moom dégloogul waxtaan wi mais mooy li ñu wax léegi rek waaw bu ko dégloo dina ci am lu leer waaye indi na ci lu bees loo xam ne ñun waxuñu ko ci biir waxtaan wi mooy yàq biñ ciy yàq en tant que jullit waaw yàq bi sax bu nekkoon lekk bu dagan sax nga dem ba ci dimension yàq sax ñooñu lay wax ne alxuraan wax na ko innal mubashirina kaanu ixwaana shayatin loolu li mu wax noonu junj ko ci wolof alxuraan la yàlla moo ne yàqkat yi ay mbokk seytaane lañu waaw loolu nag yàq weesuwu ko moom yàq dafa araam waaw bu ma leen yàq dafa araam rek nga gis ne li yàq la xamal ni lislaam dàq na ko te nag loolu yàq la nag wax naa la ne léegi boo toggoon lu ëpp ba muy yàqu sax loolu dafa araam ci yow waxuma la nag loo xam ne daganul du lekk du naan nga taal ko wala nga taal ko booboo gën a garaaw te yow mi koy taal yàlla xam na ne am na sawet koo xam ne bu xëyee day sàkku 1000 francs bu mu ndekkee yow xam nga ko sax yow mi dëkk ak moom mais defuloo ko waaw loolu yàq gu bon la waaw te lu araam la yi tamit jullit waru ko def waaw nit sax waru ko def normalement waxuma la ak jullit kon tontu bi mooy loolu li ci xabaabal li jiitu woon ci émission bi avant ngay questionner dina gën a leeral li nga xamee ne moom nga laaj incha allah. defe naa pour bañ a guddal. mën nañu yemandi foofu. di ko nuyu nag moom Abdou Karim ku am yitte la nag te it ku jullite la nag parce que bu ma la nee dafa jullite man
ilimaanu jumaa la kon dama koy gis ca jàkka ja muy julli si fajar rek waxtu yëpp ilimaan ku mu seedal ne kii jullit la rek ilimaan mun nga ko nangu parce que dafay dajeeg moom jàkka ja moo tax waaw moom nag ku baax muy dem jàkka ja seedal leen ku ngëm yàlla yonte ba ko wax isaara ay tumu rajula yu lazimul masjida yenn saa yi mu ne yaataadu fashhadu lahu bil iman waaw seedal leen ku ngëm yàlla rek kon nag ñu ngi koy seedal ngëm yàlla dëgg la mu ngi ci wàllu politique mu ngi koy wax léegi waaye moom nitu yàlla la ku baax la jullit la daal waaw di borom xam-xam yi tamit bindkat waaw boo demee bay ma bind nag dëgg-dëgg foofu la xam-xam yëpp ñu ngi koy ñaanal yàlla di ko ñaanal faali mi xaritam bokk moom yëf yi yal na yàlla yeggale leen fi ñu bugg a yegg incha allah fe naa loolu mooy émission bi tey wasalaamaaleykum kon imam loolu moo nekkoon xalka tey bi voilà moom ñu bàyyi la rek ak mbokk yi nga tàggatoo waaw ñu ngi tàggatoo nag fii incha allah di nuyuwaat waa ëtt bi yëpp di leen sant nag ci occasion bi sunu ngénte sët bi ñu fi amoon semaine passée rek dëgg-dëgg ñëpp ñëw nañu ñëpp kontaan nañu mbokk yi ñëwul sax surtout waa ëtt bi ñu ngi ciy kontaan ñoom ñëpp ñu ngi yónnee ay vocal di ndokkeel di kontaan ci li nga xamee ne mbir mi doxee na ko keroog ci kaw ba ci suuf rek muy président Abdullah ak ñëpp xam nga booy tuddee gudd waaye bu ma nee président rek tuddaale naa ñëpp ndax moo ci gën a fës nag moo ci gën a taxawaayu bu am solo ndax en tant que président ñu ngi koy ñaanal di ñaanal faal yi tamit ak nabu mi koy coordonné ak ñëpp rek ñu nekk ci ëtt bi incha allah ñu ngi ñaan yàlla lii nga xam ne mooy chaîne bi yàlla nekk dem ba nekk télévision comme ni mu koy ñaanal toujours rek te yomb na yàlla nag xéewalu yàlla yaa kenn xamul fu muy jógee ay jékki-jékki rek daanu seen kaw ngeen commencé soppeeku yal na leen ko yàlla defal incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu